asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di kontaan bu baax ci yéen ñii di nga xamante ne yéen a ngi suivre Voici Dakar di dalal tey ndaanaan bu mag nag muy Sappali Sappali ñu ngi lay nuyu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi Sappali nuyu naa la. Soore maa ngi lay fay di nuyu mbokk internetu Voici Dakar yëpp waaw di am mbégte contentement ci invité bi vraiment kontaan naa ci yéen waaw Voici Dakar. Sappali ñoo la gën a kontaan ñun ñi la dalal. ndeysaan tey nag dama bëggoon ñu waxtaan. ci fee yi nga xamante ne mi ngi am ci Sénégal fii suñu dëkk. nga xam ne fii jàmm lañ fi bëgg ndax benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. dëgg la ñu gis ne jël nañ fi benn xale yóbbu ko Gana. kenn xamul dañ ko rey kenn xamul nii ñu ngi naan accident la kenn comprendrewul ñu la doon laaj lan moo ci sa xalaat. ah sama xalaat daal mooy comme moom mi ngi ci ay loxo. ñii ñi ngi naan dee na ñii ngi naan deewut def naa sax vidéo ñii ñi ngi naan dañ ko kidnappé ñi naan rey nañ ko di ci dégg ay wax yu nekk man nag su ma sañoon la ci des képp koo xam ne yaa ngi fii Sénégal parce que d'habitude nit ki ci li mu bëgg rek lañ koy nax dëgg parce que tey kenn ku ne xam na ni Cheikh ay rêvam yëpp football la woon te népp lu mu mën a def pour réaliser ay rêvam da koy jaral donc ci côté boobu lañ ko jaar nax ko ci loolu leçon la pour ñi fi des képp koo xam ne nii bëgg nga dara nga def ci attention xool te tamit xam nga niñ ko naxee tamit nax na ku ne mais nag nit ñi gën a def attention rek xaw xool bu baax ci li ñuy dugg et tout te bàyyi wenn wax yi ñaaw yi ñuy wax di masaw yaayam xam nga ak ay mbokkam parce que man mii nga xam te nii wax dëgg fa neex yàlla Cheikh taxutoon ñu miinante sax affaire bi daf may laal parfois damay toog mu may metti waxuma laa nag yaayam bi nga xam da koo jur neexul nga jur sa doom di ko yaakaar ndeysaan surtout muy suivre football ba nga xëy tey dégg ñu ni jël nañ ko ci benn concours pour Gana sa yaakaar day dooleeku waaw léegi nga jeg saa rek dégg ñu ni rey nañ ko loolu métti na trop mais nag yàlla baax na ñu ngi kontaan bu baax ci kàddu yi ñu ngi koy rafetlu ñu nit ñu ngi jaale waa kër Cheikh ñun ñëpp te xam ne wax dëgg yàlla àddina moom gën a bees la rek moo am mais gën a metti leen amul fenn di ñaan yàlla na yàlla yërëm seddal ay yaxam Sappali waaw ñun ñu ngi naan Sappali est-ce que mën naa xam kan mooy Sappali Sappali daal mooy Sappali Sappali daal benn waay la boo xam ni ay mën naa ne affaire comme turu Sappali bi da koy indi daaw ay kii yi ñu doon def sketch lan xaw ma tubaab bi daal soriwul léegi ñu ko doon def matadi bii tey borom coow li ngaaka bi leen di ak njaayloo ñoo créé woon xam naa xool ma rek ma nuru leen ku mën a Sappali rek te effectivement noonu la demee man maay Sappali lépp lu safut ci réew léegi nag ñu daal di may tuddee Sappali Sénégal Cheikh Sappali waaw léegi nag ma daal di wuyoo tur wa continuer def samay pages yëpp Sappali waaw léegi nag loolu moo indi Sappali macha allah waa Sappali ba tey dañuy taxaw ci affaire Cheikh Touré bi waaw version yi nag bari na lool ñu ngi dégg lu ne yaayam tamit gis nañ interview am bi metti na seen waa kër yaa ngi xëccoo fii mais yaayam ko gëm yàlla la ndax mi ngi naan nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla te yoon dina def liggéeyam incha allah lan nga ci xalaat yow lan nga gis lan daal nga xalaat ne loolu lañ war a doxal parce que tamit dara neexul nga jur sa doom yar ko ba mu toll nii ñu xëy reyal la ko nii ci yoo xamante ne kenn mënul comprendre ci anam bu ñaaw ba pare envoyé ko fa tey yaayam xol bi metti na xol bi yàqu na vraiment lan moo si nekkoon sa xalaat yow metti na xanaa la ko sànq nee naa la man sax ni mu may def en tant que koo xam ne damaa xam Cheikh rek ci rumeur yi nii laa xam ne Cheikh dafa maa metti waxuma laa yaayam bi ko jur donc tamit yaayam lépp lu mu mën a doxale même bu demoon ba wax lu mu war a wax sax bay boo ñu comprendre ko yàlla nag dogal mu am compréhension am xelum nitee waaw gëm yàlla tamit loolu ñu ko ci ñaanal di ko ci sant aussi pour mu gën a am compréhension xam ni métti na nag mais mu am ak dal am muñ te xam ni comme ni ñu ko waxee sànq gën a bees des fois mais gën a métti fii Sénégal la cas bu nekk am na fi donc waaw ñu ñaanal ko affaire yi yem fi rek te ñaan si Sénégal ak Gana lépp luñ mën ci topp affaire ba mu leer ba xam ndax Cheikh dee na wala deewut mi ngi dund wala dundul ndax dañ koo téye ndax ba xam ak def le tout pour xam ñi def jëf jooju ñu teg leen loxo parce que ñooñu duñ ay nit ñu baax te ñooñu buñ leen yaralee peut-être ëllëg mën nañoo def leen lu gën a pire te fi seen piège fi ñu ko lal keneen kuñ ko defoon tey na man mii Sappali
ñaanu ma ko yàlla waaye li may bëgg ci aar ak affaire de comédie li ma ciy dund su ma ñëwoon tey ñu ne am nañ ñoom contrat Ghana wala nangam ak nangam astafurlah Ghana moom fi laa koy bàyyi ndax lii moom doy na ma leçon tey beneen réew ay ñoom France ak yooyu ku ñëwoon ni ma projet pour faire nangam signé contrat xanaa kay damay dem de parce que loolu laa bëgg samay rêve la moo tax nit ki ci lu mu bëgg rek am souvent lañ koy nax Bamba yow nooy gisee version yu différent yi ndax tamit boo xoolee ci côté yaayam jotoon na génne yow dinañ ko photo ñu jig saa gis ci benn sortie Adama bu mu def les gens yónnee wuñ ko ay photo kon cela veut dire que ñu bari naan non mère dafa jaxasoo dafa tiit moo tax muy waxee nii ak ki nga xam ne moom mooy yóbbu Cheikh muy Bamba xam bu mbokkal ndey ak bàyyi la noonu yóbbu ci kàddu yi affaire yi mu demee mais bizarrement mu ngi yóbbu ki nga xam ne moom mooy Cheikh kon yow loolu ngay gisee nan kàddu yi quoi pour man man moom mère bi laa gën a gëm ci Adama li mu wax waaw lu mu jaxasoo mère bi li mu wax laa gën a gëm Adama lu mu wax Adama demul Ghana bi Cheikh di dem yëgul est-ce que mère bi tamit dem na mère bi demul mais mère bi mooy doomam au moins mën na jàmm information yi yoo xam ne nii est-ce que Adama ko doon jot a loxo yaakaaruma ko de man daal lu mën a xew mère bi laa gën a gëm mais mère bi moo doon dégganteeg doomam ci li mu wax te mère bi yor na ay vocal yor na ay message waaw kon nag affaire yi louche na trop kooku moo lay gën a xam yéen condition la doomam di dund waaw ñaata yoon la fi Biram Jéeme moomu jaar wax lii après yamaa jum kaa bi nanga nañ ma ko joxe koo xam ne yow dañ lay jox rek ngay tas mère bi laa gën a gëm de mais est-ce que gisoo ni tamit Bamba moom ku louche la parce que Bamba ñu ngi naan moom naka lañ mën a rayee Cheikh te rayuñu ko loolu tamit xaw na doy wax da nga naan te rayeguñ ko waaw te rayeguñ ko parce que mi ngi ci seeni loxo ba tey mi ngi seeni loxo waaw ok parce que problème mooy xamoo ban intention lañ am ba éliminer Cheikh téyegun ñee en attendant moo tax mu louche na merci léegi nag te comme Bamba moom mi ngi ci seeni loxo te comme ni ko kii waxi sànq du meenum Cheikh rek lañ soxla woon Bamba dem na Cheikh dem na rakkam na moo noon dem ci li mu wax nee na dafa feebaroon donc mu bëri ay version yoo xamante ni doo xam sax yow ban nga war a gëm bari na loolu waaw bu kii waxee fii kii wax fee li wërte wóor daal mooy en tout cas nañ ko bàyyi ci loxo yaay waaw Bamba wala Cheikh ki ci des moomoo ñoom ñoo la mën a wax carrément mbir mi ci xew dëgg la du man sàppali mi du yow parce que demoo au moins sax seen yaay wala kii Cheikh Foot au moins dégg naa jotoon nañoo jot si kii Bamba ay appel vidéo naan ko boo nekkee ci jàmm tàllal sa loxo xaw ma boo nekkul ci jàmm kon donc mbir mi dafa bëri ay version yoo ciy dégg te doo comprendre waaw bari na léegi sàppali ñu la doon laaj boo doon lancer message lan ngay wax jeunesse yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi bëgg football lool mu jaral leen lu ne comme genre Cheikh mii rek lan nga leen di conseiller ndax gis nañ kenn waxuloon seen bët moo leen may lan nga leen di conseiller tey gis naa ne am na xale yu dëgër fit yoo xamante ne tey ji buñ leen woowoon dañuy dem ndax am lan nga leen di conseiller Gana ñu woo Gana nga dem de bu soobee yàlla bay boo nga xam ne yow moom xale yi seen fit dépassé na man de moom man contrat Gana doy na ak beneen réew moo ma dégg ñu ni jàmm néew fa man sàppali doy na mais gis nañ fi ay gaal yuy suux du benn du ñaar te xale yi saa bu ñu xëy di dugg ci gaal bi dëggam déet waaw parce que ñooñu xam nga gis nga ñàkk yàlla nañ ci yàlla musal la illa gis nga ñàkk war a fajoo dafa metti tey mu leeral lii yow lañ ci xaar ngay yeewu ngay mag am ay rak wala nga doon taaw sa yaay nekk fi xam nga sës yàlla boo buñ xaw a umpale sa situation nag par exemple man benn sàppali maa ngi Dakar sama famille ñu ngi Touba xamuñu lan laay dund xamuñu nan laay amee sars yi lay teg saay wala nangam laa bëgg même bu fekkee da nga ko doon yor di leen ko defal bañ tàmm loolu tey nga dékki saay nekk ci benn situation bi ñu la koy ñaan tey boo xawee gàntu wala nga yéex ko def lu ñuy jàpp dañ lay baatal sax daa bañ wala léegi day topp lii daal alors que yow yoratoo ko metti na léegi nag ñooñu genre yi mel noonu nag genre yi nga xam ne gis nga nit loo xamul doo ko nam tey benn sàppal di tax mu yor xaalis à chaque fois yaa ngi yor xaalis di def dem ba jeg saa yoratoo ñi nga doon àndal buñ dee ay baadoo la dootoo mën a jotati waaw dootoo jotati ci ñoom ñi nga daan defal buñ la sante ñaari doon defaloo leen dañ naan daa changé balaa ñu lay comprendre léegi nag genre yooyu ñooy xëy rek gis benn gaal dañ ñaan li ma desee ko néew xaaral ma sax këpp ko xelu mais nag man moom jàpp naa ne gaal man tout sauf gaal dëgg la parce que man mën nañ koo jàppee volontaire lu daal bii gañ bii perte man nga àgg
alhamdulilah mais tamit mën nga des ci géej mën nga des ci géej gi de moo tax day màttem du màtt daal bul dugal jox sa loxo te nag bëri na ñoo xamante ni dugg nañ ci gaal gi wallahi azim mosuñoo jaar ci tefesu jàmmalaay gi timis barke borom Touba boo jaaree ci tefesu jàmmalaay gi jàpp ay 19 heures jàpp 20 heures 21 heures gi noonu nga gis douche yi kii mu leer ni boo doxee 1 kilomètre dootoo gisati lampe doo ci dugg ñi ci bëri nag dañuy nekk ci comme dëkk ba wala yooyu nga xam duñu gis géej jékki saay rek dugal nañ seen avance pare ñëw ci tefes gi tag am na ñoo xam sax mën naa am c'est la première fois ñu gis géej dugal nga sa xaalis pare da ngay dem ñooñu ñooy dem ba ci biir di yuuxoo gis naa lii fekk alors que yow da ngaa dugg ci loxo wala ñuy neer ba far génn àdduna dara jaru ko ci àddina tout sauf gaal dara jaru ko ci àddina problème de Adji Mass problème mu Adji Mass bi rumeur yi bari na ci dëkk bi yaayu Mame Ndiaye Adji Mass fii cooli bari na dégg naa sax ñu naan maam moo waral cooli moom la ñu waroon yóbbu bàyyi yaayam naka nga ko gisee te dégg naa tamit man daal version yi jaxasoo na sama bopp Adji Mass dañ ko bàyyi wala lan la man comprendre moo ba tax ñoo tëdd ci soola lu ma la def defoo yow mën nga bëgg dugal ci Mame Ndiaye te nee na bu ñëwee fii xaw ma dina dagg laa fi xaw ma lan ak lan non mais dama dégg ñu maam kay Adji Mass génn na yàlla na ko yàlla dimbali waa léegi dégg mu bañatee yaayu maam bàyyi nañ ko wala bàyyi wuñ ko de maam daal jàpp gi daal laa xamoon dégg naa ñu naan jàpp nañ ko déglu naa ci sàppali Mame Ndiaye coow li bari na yaayam fii Adji Mass fii Adji Mass dégg naa ñu ne génn na yàlla na ko yàlla muccal ci problème yu mel nii dégg naa ñenn ñu ngi naan yaayu Mame Ndiaye yoonam nekku ci waruñu ko woon jàpp donte saaga na mais coow li maama ko waral kon maam lañu waroon jàpp ñenn ñi loolu la ñuy wax léegi yow lan moo ci sa xalaat man nag kaso yéenewu ma ko kenn mais ñenn ñi nee nañ Mame Ndiaye lañu waroon jàpp est-ce que yow Mame Ndiaye lañu war a jàpp ku waral coow li Mame Ndiaye moo waral coow li Adji Mass lu tax ñu tëj ko sàppali mënu ma lay laaj nga may laaj de nag maa laaj dañuy waxtaan question ci kaw question mënu waaw ne diglu ma léegi man dama lay laaj boo ma laajee pour question bi mën a leer dama lay laaj yow ni la lan moo tax ñu tëj Adji Mass lu mu def sàppali Mame Ndiaye lañu war a jàpp wala yaayam dañ ko war a bàyyi jàpp Mame Ndiaye wala maanaam Mame Ndiaye moo waral coow li ndax moo xuloo ka ca des maman vulgaire waaw ñi ngi naan yaa ma waxal lii yaa ma defal lii yàlla nag suñu borom gëmmut nelawut te yàlla tey xaarut àllaaxira lendemain la 5 p surtout maanaam maison jooje bi jooje daa waroon a génn rek ni moomatuma ko wala ñu peinture ko weex mais pour lan te mu liggéey këram ba moo liggéey mais gis nga li mu indi ci réew mi tout à cause de maison jooje bi waaw mais joojo ñun jigéen ñi ñun dañoo fier jigéen la boo xamante ne tey jii nii def na fi lu fi kenn deful macha allah du mën a def na fi lu fi kenn deful sax mais valoriser waaw jaay diw voilà loolu jaayum diw moo fi defagul lu fi kenn defagul waaw léegi nag kon moom dafa liggéey moom bu liggéeyee nag nit ñi bëgg koo indil coow loolu wax dëgg yàlla moom yoonam newu ci ak écarté leen ko ci xam nga lu tax ma wax loolu parce que maison bi moo indi coow li yëpp maam xaw ma bayre bukki la defaral kër gi xaw ma bayre fan nga teg loolu yow fan nga teg ne maison bi moo war a indi coow li te yow maison bi yow diglu ma rek depuis 1er octobre la xaw ma octobre rose mu génne kër gu rose gu mel nii mu indi maam daal maison bi daal jigéen nu mu amee bayre ci réew mi rek maison bi moo ko raw macha allah parce que tey depuis maison bi fële ñu naan maison bi la wax yi saw yi tàmbalee génn fii jalousie bi mel ni tulleeg màlle man daal xam naa ni maison bi tey bu demee ba jur ay nit ñi dem ci kaso beeg su ma ko waxee mooy ranke ñi sew sewaan yi dëgg la ci wax mais dégg naa ñu naan maam dafa soxor maam dafa soxor dégg naa ñu ne tamit benn côté maam xamul woon ay nitam te wax na dëgg man ci benn côté damay far maam ndax bu fekkee ne maam nit ñi dañuy ànd ak moom di ko ree joojo di moromam ñu bokk liggéey joojo génn defar këram ñëpp dem naan joojo moom xam naa day wax ne que nit ñi liñ koy topp lépp kon ñoom bëgguñu ko woon moom foofu la gisee man nag benn côté comprendre naa mais benn côté tamit dama koy xaw a blâmer ndax warul woon wone à ce que métti na ko ba nit ñi di ko ci xas parce que commentaire du ñëpp gis nañ ko man du man maa leen di expliquer ñëpp teg nañ ci seen parce que dafa soxor lu ni fàng kenn du ko jeex man damay lu ni fàng kenn du ko jeex parce que tey mais yow wax nga ko kon wax nga lépp de waxuma ko de déet boo nee lu ne fàng kenn du ko jeex lan moo ne fàng foofu mooy kër gi waxoo loolu maison jooje bi moo ni fàng man waxuma ba tey ci maison bi dama ne la nit ñi nee nañ salaaw xam nga problème mooy man bul génn ma problème mooy man damaa dem cybercriminel dafa la benn nit boo xam ne pourtant sama meilleur ami la woon
waaw dem ba saydaane mën naa ni sax wala benn nit dox suñu diggante ma xaw a sama xol xaw a sot ma dem xaw a farak kooku tuuti rek moom mu xam loolu mu xaw ma indil benn ranke ñi maa ngi moom yéeg beeg wàcc mu def interview yàq ma def interview fii laa ko def interview man tamit wax lu ma saf daal di koy tëb moom tontuwaatu ma ne ko boo tontuwaatee rek nangam ak nangam nangam wax ko ay wax tënk ko ci ay wax mu xëy dem cybercriminalité man daal maa jógee dëju yaay bibis ba di ñibbisi bi may wàcc ci passerelle dammel bi sama téléphone sonné ma ne nii allo du ne man la monsieur la xaw ma ko waxee noonu maam sama fit bi di maam jox ma ab vendredi la woon mu ne ma lundi ñaari fan yooyu yëpp nelaw ma yàqu nga kay ko ma àgg toog jàkkaarloog ñoom ak seeni xeetu question sàllaa ko xamul cybercriminalité mooy toog fii di dugg ci yëfi nit wala ngay dugg ci viwu nit léegi kon nañuy génn ci ñooñu waaw comme cybercriminalité da si am man de loolu laa gis léegi dañuy ñëw si Bibiche mi nga tudd léegi waaw gis nañ ne yàgg nañu la tuddee ay programme ku ci mel ni waa seen petit gàlle bi waa ji xaw ma Amadou la non Amadou Sène Amadou tuddee woon na la fi soirée gis nañ ne tamit Bibiche tuddee waat na la soirée te yaakaar naa ne mag nga ci moom waaw léegi yow soirée boobu noonu nga yaakaar ni dañ la ko tuddee ngir intérêt wala ngir sa tur wala intérêt waaw ah Bibiche moom àndewuñ loolu àndewuñ intérêt lu nekk nag dégg naa ko ci maanaam Bamba ak Bibiche ñi ngi sëy donc laa dégg wut ndeysaan te ndeysaan alors amaana ñuy wax xamuñu mais Bibiche maanaam kii bu maanaam affaire bu naturel lañ àndee ndeysaan jàmm mu lañ seq salaam kaf ree réseau yi boole ñu ak showbiz ñu xamante ci lu rafet mais àndewuñu ànd showbiz toog ak Bibiche ni ko yaa fi ne yaa xew diw doo moroomam bu déplacé nga ni moo dama ko doon jaay àndewu maag noonu wala man ma ñëw toog mu ne ma yi sàppale yow nangam ak nangam parce que lan affaire de succès wala affaire de xaalis wala affaire de showbiz ma dem mu ni moo dama koy jaay nangam laa bëggoon ci moom maa Bibiche doxewuñ noonu te showbiz loolu la koo àndal tagg ko yaa fi ne da ngay gis ku ñëw ci Wally Seck ni ko yaa dàq way ci réew mi nangam ak nangam dem ci Sidy ni ko yaa fi man ñëw ci naajo ni ko yaa fi man naa fekk noonu la demee Bibiche àndewuñ noonu te gisuma ni yaakaaruma ne gis na ci man intérêt bu tax mu ma koy tuddee parce que amul lenn loo xam ne ëppale naa ko bu dee tur am na ko siiw na macha allah mën na li muy def man maa ngi ci ginnaawam depuis bañ xamante ba léegi di ko conseiller di ko influencer di ko encourager pour mu bañ a mu teg bëtam ci ay moromam yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci aar bi te am jaar-jaar bu rafet di ko ñaax à chaque fois muy topp ci ñooñu léegi def leen idole Bibiche yow lan nga gis ne loolu la man Bibiche wayul Bibiche lan lay def lan nga yaakaar ne yow Bibiche li muy def sentir nga ko yow loo man waxuma Bibiche man waxuma waa déet da nga ni ma Bibiche bu man da nga laaj non damay laaj parce que xam nga Bibiche gis nañ fi lu mu commencé dagg na fi xolu nit ñi du benn du ñaar dagg na fi xolu nit ñi du benn du ñaar waaye seddal na fi xolu nit ñi bii rek la son bii kese la bi mu génnee nii rek waaye au moins nee nga bii kese la bii de léegi yow lan nga gis yow Bibiche lan la mën ak soirée bi yow boo demee lan ngay dégg xam nga kañ nga doon toog ne ma Bibiche mënul dara ma nangu nga def fi yow lu fi ñëpp lu fi kenn defut man def naa fi lu fi kenn defut man mi loo def non loolu indiw ma fi tay mais man léegi nag loolu indiw la fi nga ñëw bëgg fii indi Bibiche déedéet yow ba tey man sama question laa nekk yow da nga may tontu rek sàllaw fii moom jarul nga may comparer ak Bibiche en fait non non comparé ma leen parce que nit ki boo koy xas déedéet mbaa nga koy xeeb mbaa nga koy kii jéem a suufeel day fekk nga feeti ko kaw xasuma ko suufeelu ma ko damaa nekk di la laaj man ba tey maa ngi ci question nit ñi ñoo ma fi tax a taw nit ñi ñoo la fi tax a taw waaw ñoo la wax loolu lii waa léegi dama lay yóbbante waat nag ci yow waaw maa lay déglu maanaam nit ñi ñooñu noonu kan nga ci gis ni mas naa dajale ñeenti nit wax leen lu leen neex rek bañ tàqale ko ci ñi la fi yebal ba ci yow mi mais ñooñu dunduñu aar gis nga sénégalais yi ñi fi nekk dañoo toog voilà xibis waa déglu ma jërëjëf dibbi seen bët yi di xool Bibiche day def ngir ñan sénégalais mais day am ñu mu neex leen am ñu mu naqari neexu leen ñu génn wax léegi nag comme man nag damaa ñëwut pour di fi nekkal ñi nga xam te ni lu Bibiche def nag neexu leen parce que ñooñu tey yow Bibiche day génne tey dara ñu ne yii Bibiche nangam ñëpp taxaw rafetlu ko dañuy xool fa nit ñi ëppee rek ñun ñi ni neex na fa ëppee foofu la ñu far am na ñoo xam ne fara feñe lañ faruñu fenn mais bëgg nga Bibiche de torop sénégalais ay fara feñe lañ tey boo jógoon def benn affaire su ma ñëwee ci MD mu ni kii li mu def rafet na ma dem ci kee mu ni rafet na damay def farfee
su fekkee damaa ñëw ñëpp daan ni moo kii li fi def jaaduwul nangam ma ni waaw yi li fi def jaaduwul loolu mooy sénégalais gis nga tey da ngay def benn affaire ñu ñëw si yaa fi ne favoriser la suba nga def leneen sama guddi laa ko xamee fii dama toll naa fi guddi yoo xam ni du ma lekk ba suur du ma naan man du ma nelaw ndax ay problème ay commentaires yoo xamante ni te tey ñooñu ñoo doon taxaw naa ma yaa fi ne yaa ngi yoon bon continuation may xogaliku léegi ñun gis nañ ne changement am na blague à part gis nañ ne changement am na Bibis changé na wax dëgg yàlla parce que émission bi mujj bii rek moo ko DJ Kheucha wane na ko wax dëgg yàlla rafetlu naa ko bu baax a baax a baax léegi nag man danga may yóbbu ci soirée bi incha allah waaw danga may yóbbaale comme ça man ma xool parce que man Bibis deful lu ma dugg challenge bu mujj bii daal moo ma xaw a neex xaw a yow moom même bu keroog ngay nangu mooy ñooñu naan neexul ba neexul waaye nangam loolu nag fu mu am rek c'est parce que mooy dangaa bañoon démb tey nga nangu léegi te gis nga Bibis école des arts la nekk actuellement nii day dem jàngi musique léegi nag Bibis li mu dem noonu di ko jàng dafa ñëw pour tari ko sénégalais yi seen kanam ñoom ñëpp ñu gis bis boobu ñu tuddee ma ko man gis naa loolu gis naa ne changé na wax dëgg waaw man nag damay fier ci loolu di woo képp koo xamante ni nii fan sàppali nga wala fan si Bibis nga incha allah di la ci woo nga ñëw toog ak ñi nga xam ñi ngi ci suuf naan Bibis lii Bibis laa Bibis moom way nga lépp nee na Bibis nii Bibis naa wax rek yéen a ngi liggéey yéen a ngi wax maa ngi liggéey xaw ma sax nu mu ko waxee ñëwaat daan ni seen yooyu yëngaluñu waaw keroog bay wax moom dama ne ko yow wax nga lépp wax na lépp di keneen kuy wax man mi sa tontuwaale dama léegi nag man dinaa ñëw incha allah programme ba moom ku ma fa dëgg ne ma mas waaw dinaa la jox yow maa lay may ticket gratuit jeex na nga ñëw toog fa may toog VIP fa ngay toog jeex jàkkaarloog Bibis li muy way nga koy gis boo ñibbee bul siisu du ma siisu waxal rek bu defee lu ma dugg moom waaw jeex na du ma siisu boobaa incha allah balaa kenn di àlleen ma micro bi sax man ma apprécier ci kanamu ñëpp merci beaucoup léegi nag sàppali ñu ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax a baax kàddu yi rafet na rafetlu nañ ko di la bàyyi rek nga tàggatoog suñu mbokk internet yi voilà donc kon mi ngi noonu di leen sant di leen gërëm yéen mbokk internet u Vas-y Dakar waaw léegi nag di leen woo nag ci sama bis bi nga xam ne sama propre bis la ku neex man Sappali Sénégal ku fa ñëw di nga fecc di nga ambiance Bibis dina la wayal ambiance la ba nga bég képp koo xam fan Sappali nga ñëwal fan Bibis ñëwal képp koo xam te ni yaa ngi bëgg a xam ndax Bibis mën na wala mënul tey di nga jàkkaar ak moom plein live mu wayal leen à partir de 20h ku mu fa dëgg ni ba massa man ak sama mbaboor kontaan nañ Sappali di jaajëfal mbokk internet yi di leen ñaanal jàmm di leen wax tamit ba beneen yoon ci suñu beneen invité incha allah. te ngeen abonné leen ci Vas-y Dakar ak Sappali Sénégal. jeex na waaw wax na lépp. groupe YouTube bi dugg leen ngeen bind Sappali Sénégal ngeen abonné yu neex a nga fa. jërëjëf wasalaam merci beaucoup.